mairie bu Touba ay caay naat lañ leen wutal ñoom ñëpp. aywa ñu dem ci Modou Fall yëkkati na kàddu ci situation ba am TFM daa mel ne ni kuy weddi daal gars yi xibaar bi ñuy wax waaye nag gars yi xibaar bi ñuy wax waxuñu ko sànni Pape Cheikh Diallo moo ko wax ñu jëlee ko ci moom ndax moom moo fay liggéey moo ni ñaari weer a ngi ni jotul fayeekoom ca TFM sénégalais wax ci nag nee na nañ bàyyi toog ca seeni site di fay ko fukki junni di wax la ca kër ga Alaaji Modou. maa ngi seetaan ci TikTok bi benn site internet xam nga lan lañ def débat. TFM nee nañ 2 mois fayuñu mooy débat bi. site internet boo xam ni maa ko gisal sama bopp ci TikTok bi. ñu toog nee nañ thème bi thème mu site bi. mooy Pape Cheikh Diallo moo wax ci làmmiñam ni TFM nee na 2 mois fayuñu leen. wala fayuñu ko moom. loolu lañ def thème. lan mooy seen yoon ci sunu télé bii. liggéeyoo leen fi. amoo leen fi contrat. soxlawuñ leen. ay animateurs yu perte. liggéey ba seen carrière di waaj a jeex. birig bii mënuñu loo wax ni ñoo ko moom. amuñu benn njëriñ ci société bi. ay dof yu kaalawu toog. jàpp ni ñoo moom réew mi. topp nit ñi di leen taf ci seen ginnaaw écran yi. tey nag thème bi wala Fall lañu war a waxtaane parce que Fall nee na nangam ak nangam bu ñëpp meloon ni Fall ci réew mii. billahi ñëpp ay am jàmm. du ngeen ŋaang TFM génn seen gémmiñ gii. fii ñi fi ne ñi ngi sant seen borom bu wér. koo xam ni ku la yeewoon ci ay nelaw 5 heures du matin. ne la TFM ñoo la defal contrat pour nga xëy si. boo xëyee li ngay njëkk a wax sa yaay mooy saraxel laax. TFM woo nañ ma. fii ñi ngi bien. mais Pape Cheikh Diallo bu génnee ni TFM fayuñu ma 2 mois mais loolu diggante Pape Cheikh la ak waa TFM. waa TFM xam nañ li leen Pape Cheikh jëriñ. Pape Cheikh xam na li ko TFM jëriñ. diggante bu kenn warta dugg la parce que concerné wu leen. buy signé contrat du ngeen ko fekke buy fayee ko du ngeen ko fekke li ñu ko jox ci ay privilèges moom tam mu yéeg fa télé ba yóbbu fa télé bi di téye drapeau TFM ci àddina bi yépp ak fi mu yóbbu TFM xam na ko. diggante bu xat la boo xam ni yoonu kenn nekku ci. mais toog amoo jugé boo def naan TFM fayuñu salaire 2 mois léegi yow noo ko jàngatee. ay animateurs yu perte yoo xam ni. tekkiwuñ démb tey tekkiwuñ démb ëllëg tekkiwuñ ko tey kenn bëggu la mel ni ñoom. ñi am problème mu salaire tiital leen mooy yéen ñii ne ci site yi di fayee ko ay fukki junni. yéen a am problème. pas ñun wax naa ko démb. may naa ku ne ci télé bi may naa la nga am problème ak waa télé bi wax ko amul problème parce que fi nga nekk. mais li ma nanguwul mooy ay nit ñu tekkiwul dara toog ci seen site internet. di attaqué TFM 24 heures guddeeg bëccëg ay animateur te léegi comédiens yi nekkoon comédien démb ak bërki démb tey léegi ñoo fi nekk ne ay chroniqueur lañ. te Sénégal nappante gi fi am laa xamul pour lan la da ngay jël nit ki rek affiché ko sa écran. ñi ragal coow ñëpp ragal ay wax tappet kuñ ci taf benn yoon nga xëy woote di jënd galaas. réew mi kenn da koo moom. kenn moomu ko. Pape Cheikh Diallo TFM la nekk. mais toog télé bu ñàkk programme. site yu ñàkk programme bay toog jël salaire u TFM 2 mois def ko débat. TFM di dégg naa léegi ñi ngi bëgg a dee ku la ko wax. mi ngi noonu moom Boy Fall moo yëkkati kàddu yooyu daal wane ni kon ku fi yeewu woon ñun la TFM jël na la di nga woo sa ndey mu saraxe laax ndax daal kër gaa ngay neex ba tey kon boog na gaa yi bàyyi wax loolu. bàyyi leen it di fay ku fukki junni ci site yi ba pare bu ngeen toogee di ŋaang di wax ŋaang leen TFM wadd moo du nee na problème amul ca kër ga ña ngay fayeeku ma ngay dox ku sañoon di ñoom. mesere. waaw am na solo sax yi bu Oustaz Modou de wax dëgg yàlla dañ ko war a yar. il faut ñu yar ko ba yara di ko doole. yara di ko ak niveau yara di ko fa mu yem daal foofu lay yem dafa yara di ko lool. dafa yara di ko. dafa yara di ko de. mesere nii de daa ko waxee moom. waaw dafa yara di ko de xam nga man sama waay la chaque jour maa ngi défendre. waaw. xaaruma ci moom mu woo ma ni ma merci si li may défendre. waaye dafa yare di ko lool dafa yare di ko ba sës si yare di ko fa mu àgg na sës na mënutee plafonné nañ si yare di ko gën a yare di ko Sénégal mooy oustaz moom mi Moodu waaw pourtant lu mu fi wax yare di ko li mu fi wax lépp wax yare di ko la ndax ñun moomuñu juruñu jënduñu ba naan bu leen wax mais yéen a wax ci télé bi da ko moom fa lay liggéey xam nga sony bu ñun li mu wax ne benn li mu wax du dëgg si li mu wax ni am na ñoo xam ne bu ñu leen xëyoon yóbbu TFM man wax naa ko barki dem nee naa leen TFM amuñu fitu woolu ma ni ma kaay liggéey TFM ñimi wuñ ko. am nañ fi tam kay da nga naan yàlla ñimi wuñ dañ amuñu fit wi Assane mii ndax dañ mën nañ koo jëlee si El Hadji Sa Ndiogou ak son bi mii ndax nañ ko woo jëlee ko foofu amuñu fit wi te man TFM mënuñu maa jëlee fii mënuñu maa fay. yow buñ may kóllëre ngay doxal ak ñun rek. non wallaahi du kóllëre TFM ma àggoon ni leen fay leen ma ni duñ ma fay. TFM waaw xalaatuñ
kon il faut que ñu xam ne nit ñi ñi ngi tedd ñi ngi si jàmm te li mu wax ne ñu bari amuñu birig it du dëgg nit ñi ñi ngi liggéey lañ tolloog seen i birig ñi ngi defar seen i birig moom nag dafa dem ñaan Marème Faye moo ko wax ñaan président Macky Sall moo ko wax ñaan Aziz Ndiaye mu may ko terrain mu ñaan ko mu tabax mu ñaan tabax ñun ñëpp mën a ñaan dañoo ñaanu dañuy liggéey ñun ñaq lañu yaakaar Macky mayoon na ko oto miir ba daaneel voilà kon nag yow mënoo ñaan ñu may la nga tabax say kër di ko ndamoo ñun ñaanu ñu nga naan amu leen birig yow mi am birig da ngaa ñaan buñ neexee ñaan ñun waaw ñaan waaw yow say birig lañ la sa may buñ ko dindee mu jeex amul dara loo xam ne saw ñaq la ko may da ngaa ñaan di tabax di xas nit ñi naan yéen amu leen birig ñoom day ñaani jasneer sax waaw jasneer Marème Faye ñi deen daan may ay wëlis ñuy teg yow yaa ngi ñaan ba am naan ñi amu leen birig léegi ñun buñ ñaanoon am birig mais ñun li ñuy liggéey ñu ngi si am ay birig am na deuxième otom bu mu wane woon barki dem neen dañ ko koo may dama ne day ñaan ba yéegut ba léegi ñaan lekk ku ñaan am koo xam ne nangu woo liggéey sa salaire xeeb nga ko du dara si yow da ngay wër di ñaanaatu nee na soxna Aïda Diallo moo yor daaraam ji Aïda Diallo waaw moo yor daara chaque alxames la koy jox xaalis bi pour daara Macky tabaxee Aïda ko yor waaw Macky ko tabax Aïda ko yor kër gi assisté ko tabax assisté yor dépasse yow nga bëgg ñoo fonto il faut que mu arrêté yi mu nekkee yow sa daara sax mënoo ko yor Aïda ko yor Aïda miy jigéen taalibe yi di ko jox ay addiya mu joxaat la ko même tabaski jot Aïda ko tabaski waaw nga bëgg ñoo fonto naan liggéeyi leen ak nangam bu la TFM doon fay lu baax da nga koccaatu lii ñuy jox soxna Aïda pour mu jox ko nga koccaatu kii bu mu ñu fonto waaye na arrêté yii muy def sooy waaw ñun dañoo toog jàpp suñu mor sa njàmbur waaw mais di fayoo ko sa fukki junni nag waaw bu leen ko fon waaw dama ne dañoo toog jàpp suñu mor sa njàmbur ñoom ñoo génn fii naan fay nañ ñu fayu ñu directeur ba génn wax ak ñoom waaw mu nekk si penc mi ñu wax ci waaw Pape Cheikh moom moo génn wax yi Pape Cheikh mooma ak moom mi ak keneen ak keneen TFM moom ña nga xamante ni ña nga sa terrain ba di liggéey man gisuma benn reporter bu taxaw ne fayu ñu ma waay gisuma benn journaliste buy tënk xibaar ne fayu ñu ma ña ngay liggéey seen liggéey jàpp seen bopp moom Pape Cheikh mi am site internet am téléem di fa xëy di ñëw fii moo taxaw ni fayuñu ma 2 mois ngi nii ñu ne ko buñ la fayut lijjanti koog ñoom waaw kuñ fayut lijjanti koog ñoom mais boo taxawee si penc mi waxuñu fayuñu ma dañ ni la demal nga liggéey ñu fay la munta fexe ba ku ñëw si penc mi wax duñu wax ci moom lii muy jaay nag ñun ñëpp mën nañ koo jënd dañ koo defut nawle na xam ne nit ñi nawlootuñ ko réew ak oragan nag amul njariñ li am njariñ mooy amuk taalibe bi am yar ami teggin te nga xam ne ab ñaankat nga nag sa lépp dañ la ko yoral ginnaaw yoral nañ la sa lépp nag ñi nga xam ñi ngi daan suñ doole liñ yor xeebuñu ko bul ñu ko xeebal dëgg waaw fii nag ñu bëri buñ ko ëppul salaire ëpp leen salaire na ko xam waaw ñun suñu birig ñoo ko ñaq waaw na ko leer ni laa am na ñoo xam ne buñ ko ëppul salaire ñi muy xeeb buñ ko ëppul salaire ëpp leen salaire xanaa dañuy yem si seen salaire ñaanaatu wuñ waaw dëgg la ndeysaan waaw ñaanaatu gi la war a bàyyi da daaraam ji ginnaaw tabaxal na ko moomal ko boppam na ko yoral boppam ndax mënoo yor daara di fayeeku dongay daara yi ba pare ni diway yor daara Aïda Diallo yor daara Aïda Diallo yéen taalibe yi nee leen ko liñ lay joxal ñu ko ñi nga xamante defal ñu si jumaa yi defal ñu waa bu ko joxati oustaz Muudu mii mu ngoy lambaree waaw na yem si Aziz Ndiaye mi nga xamante ni nee na moog Aïda ba ici repose de ma ni moom mi ngi nii moom bu ñu monté combat yi sax combat yi mi monté Aziz baaxul moom day monté combat Assane nag da ngay xuloo moom kon Assane day xuloo gërëm waaye nag Modou day xuloo de Modou waxatul xam-xam Modou dañ koo tafsir loo muy xuloo font rek yow mënoo monter combat bu baax pare nekk Aziz di lambar nag yi ngay tànn bu ñuy jënd nag ya baaxuñu yow loo jariñ Aziz waaw baax na Aziz daa bëgg a teg pour nga kii waaye amul benn njariñ Assane baax na bàyyi li muy def na wax li ñu ko fa tegee bu ko manee ñoo ko dàq xuloo fuuf dañ ko gën a yaru rek d'accord joxe hélas Njogu